bismillah ñu tàllati loxo yi tëggal dugg na barke ñay na la foo bin na la dërëm la sànni kooku yaa ko moom musóor la ma sànni kooku maa ko moom noppalul ma ngay waaj dikk na ginnaaw bi ñu leen nuyoo dàq seytaane ku nekk ñu nuyu la ci sa tur ak sa sant ñu ñëwati ci li ci xewati ci réew mi comme que réew mi duñ ci taay di ci wax chaque jour bii xew chaque jour bii génn ñu ñëwati ci célibataire yi ndax célibataire nekk na loo xamante ni day yàq koom-koomu réew célibataire baaxul ci réew baaxul ci dëkk baaxul fenn ndax célibataire yi bon goo xamante ni président Macky Sall crime yi nga dégg ci réew mi yëpp xaaj bi yëpp ay célibataire la maa la wax lii célibataire rek ñooy jàpp nit ñi di violer ñooy jàpp xale yi di rey célibataire amul xol moo tax kenn mënu koo bëgg man nag li may ñaan dellu du ko ñaan muy célibataire yi nekk ci Sénégal comme que dañoo am problème économie fi ñu toll réew mi dañoo am problème économie nañ jël célibataire yi yóbbu leen Chine yeccoog ñoom ay bagage def leen ñu jox ñu ay bagage wala ñu jox ñu xaalis ñu jox leen célibataire yi ndax célibataire yi bëri nañ ci dëkk bi nekk nañ loo xamante ni ku leen wax sax ñu gaaw a mer célibataire ñu surtout célibataire bu ñor bi bi nga xamante ni jàpp na ay 35 jëm 40 yooyu ñoo ci gën a bari te nekkee ñu lenn ci dëkk lu dul fii la waate sarab nday célibataire waay ndax man daal bëgg naa loolu président bëgg naa loolu ñu jël leen yóbbu leen ca Siin du ko defee sax feebar bi jàpp leen fa du leen fekkee dugal bi baaxul ñu toog fa ñu dee dëkk bi am jàmm marié yi nekk ci jàmm dëkk bi avancé xale yi di judd di avancé mais célibataire yi baaxuñu cim réew doo demee ci auberge yi célibataire yee kay rang nga dem ci caga ji célibataire yee fay ne nga ñëw ci réew mi violence bu fi am célibataire yee ko fi indi léegi nag jàpp nañ xale yi di leen jàpp ay iPhone nag waaye xale yi jigéen ñi xam leen seen bopp xale yi jigéen ñi xam leen seen bopp iPhone rek ñu fowee sa bopp jàpp wulli ba mu nooy teg na le jox la iPhone yow yaa gën iPhone barki sëñ bi yaa gën iPhone du daana day yàqu yow mën nga daanu jugaat ay waay xool leen seen bopp li ngeen def xool leen li ngeen def article 2 Macky Sall dem na fële dem na jam ñaajo pose na première pierre ba stade baa ngay tàmbali mais Sénégal du ñuy def nan def nit ñi nan xam ne nit ki mi ngi liggéey wax naa leen man new ma waa parti politique wu ma kenn mais ñun bëgg nañ coupe d'Afrique ñëw ci réew mi bëgg nañ organiser coupe d'Afrique mais ñaata stade lan am stade yi fi ne baaxul yoon la ñuy defar stade yi waaye nag président stade yii ñu jot am doo paree ngañ ci romb daal laalaale ko peinture dafa daal ndax parce que du ko defee coupe d'Afrique bii di ñëw ndax li ñuy xasee dafa ñaaw duñ bëggee organiser ñu ne amuñu stade duñ bëggee organiser ñu ne pare wuloo leen kon kay yaa ngi jàpp ci affaire boobu ngir yàlla war a suuri na nekk lu yegg bañ a nekk comme terre bi instant yi retraité na xale yaa ngi dee ñii ngi bëgg a sonn waa Caare ngay jooy waa Kër Masaara ngay jooy ku nekk ngi jooy stade bi nag bëgg naa mu nekk loo xamante ni ci kattanu yàlla ak mbaaxam mu nekk luy yegg Macky mu nekk luy yegg beneen bi ci réew mi doomu xaraam yaa ngi ci tataay di susuwaate rek susu nit ki ba daanu wàcc dem pour lan allahu akbar réew mi tooñ na de dugg cib tata di susu ba daanu nga wàcc te ci ñu ci bëri yëmbal lan dëkk xaaj bi ñëpp yëmbal lan dëkk ñoo yegg ci tataay ñiy jëm Texaco ñiy jëm fii di susuwaate rek dañuy susu ba daanu ba kooku demaat ci keneen man seen ndox mi ñuy yàq di ko sa roose noonu ci àll bi jaru ko dëkk bii am na fii nii rek ci ginnaaw fii nii rek damay bañ a wax tuur bi ñaar téeméer nga laal am na booy waxaal sax ba 800 booy ndaw yi nga laal amul solo mais am na yoo xamante ni di leen ko rafetal loolu nag moo nekkoon tey ci li ci réew mi loolu lañ indi woon wasalaam